يا إلهي يا رجائي يا حفيظ قد حماني أنت ربي يا مرادي يا ملاذ قد شفاني نور ربي قد هداني. أعوذ بالله السميع العليم القائل في ذكره الحكيم إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن قادم سيد السادات الشيخ أحمد بامبا. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا ولي الله يا نور مصابيح حضرة الله. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ñu tàmm di topp ci seen plateau Nourul Huda, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax. nuyoo bi ak ziar bi ñu ngi ci jiital kilifa diine yi ak kilifa aada yi. loolu bu ñu ci tuddee Cheikh Mouhamadunil Muntaxa Basir, xalif général des Mourides, dafay labaaleel ñëpp. noonu la ñuy jagleel ay nuyoo ak i ziyaar ak i ñaan jëme ko ci suñu buntu ci Mawlana Xaadimu Rasul di Sëriñ Sidi Al Muxtaar Mbàkke Kanzul Kunuz Manbaul Anwar. yàlla na suñ borom fekk ay fanam, dolli ko ay xéewal ak i may ba naal yi nga xamante ni namm na ko liggéeyal diine lislaam suñ borom defal ko ci lu kawe njortam. tey seen plateau Nourul Huda di seen émission bi ngeen xamante ni baaxoo ngeen ko topp, muy émission bi nga xam ni da leen di niital, di leen tegtal ak di leen leeral yoon yi nga xam ni boo leen ci jaaree seen dund fii ci kaw suuf amaana dina yéwén te dëppook lislaam. noonu lañ leen di digtalee tamit ay jëf yoo xam ni amaana dina doon ay yiw, dina doon ay xéewal, dina doon ay leer fa yowmal jazaa'i. yéene jooju yàlla nañ ko suñ borom fay. tey nag ñu nekkaat ci bés bu tedd, bés boo xam ni dafa bokk ci yawmun min ayaamillah, ci bési suñ borom yi nga xamante ni dafay dëppook màggalu Poroxaan. te fu ñu ne Poroxaan rek xel yépp dina dem ci soxna su sell, soxna su yiw, soxna su laab, soxna soo xam ni dafa lamboo ay jikko yu sell, soxna soo xam ni dundam gi yépp da koo jël jébbal ko suñu borom jalla subhanahu wa taala. kooku mooy kan? kooku mooy as-sayyidatu Maryamu Buso jaaratullahi, ñu gën ko miin ci Maam Jaara Buso. tey mbokk yi, jëmm jooju lañ fas yéene waxtaan ak yéen tey, fas yéene waxtaan ci ay jikkoom, fas yéene waxtaan ci ay meloom, fas yéene waxtaan ci ay jaar-jaaram, ba nga xamante ni ñi ko xamul woon amaana dinañ ko mën a xam, wala ñi ko xamoon dinañ ko gën a xam bu baax a baax ci jikko yu tedd yooyu nga xamante ni soxna si làmbo woon na ko. seen plateau Nourul Huda nag ni mu ko doon baaxoo di defee rek ay temam di ci ànd ak yi ay borom xam-xam, wante jëmm ji ñu dalal tey dafa bokk ci ñooñu ñuy wax ni aqwaluhum af'aluhum wal xarakaat kullun ibadatun kaza wa sakanaat. dafa bokk ci jëmm yi nga xam ni seeni wax, seeni jëf, seeni yëngu ak seeni dal lépp
si jaamu yàlla lañ koy teg mu nekk boroom xam-xam nekk kilifa si daara ji nga xamante ni si la ñu nekk muy jamaatu xizbillah li xidmatil xadim bokk si suyuuxu sëriñ bi di ko liggéeyal si anam yu bare bari xam naa ni turam di ngeen ko miin si jaamiat si plateau bi nga xamante ni si lañ nekk ndax saa su ne dañ koy tudd wante xam naa ni tey la suñ borom dogal ñu seq ak moom jotaay si plateau bi ndax daan nañ wax ni dañuy sant ak gërëm ki nga xamante ni moo jiite cellule scientifique bu grande mosquée Daaru Salaam Diass muy a cheikh fadilatu cheikh Ghulaamul Mokhtar jiitewaat beneen section boo xamante ni mu ngi si biir jamaa bi muy section culture de la jamaatu xizbillah li xidmatil xadim kon jëmm jooju moom la ñu dalal tey fas yéene waxtaan ak moom si thème bi nga xamante ni moom lañ tànn jëm si soxna Maam Jaara Buso kon cheikh bi dañ lay dalal si plateau Nourul Huda rek di la jox nga nuyoo di la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah alhamdulillahi alqaa'il fi muhkami tanzilih fasalihatu qanitatun xaafizatun lilghaybi bima xafizallah wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin asalaatu wasalaamu alayka ya sayidina ya waliyallahi ya nuura masaabiha hadratillah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. fadilatu cheikh ñoo ngi lay dalal bu baax a baax si plateau Nourul Huda tey moom xam naa Nourul Huda am na daalun alal huda am na jëmm joo xamante ni tey gan gu mat sëkk la gan goo xamante ni saa su ne dafay tegtale di jëmale si yiw maanaam xéewal gi nga xamante ni suñ borom dénk na ko si xam-xam mu yéwén si lool ba bëgg ñëpp mën a jariñu si moom léegi xam naa cheikh bi waxtaane jëmm dina aajowoo wax ana jëmm jooju mooy kan ana fan la askanu ana fan la bawoo ana ban réew la dëkk yu demee ni yooyu yëpp lañ bëgg nga dugal ñu si ñu xam ki ñuy waxtaane nasabam ak aslam fan la bokk muy soxna Jaaratullaahi Buso. waaw jërëjëf sëñ Xaadim ñu tàmbalee ci ziare Cheikh Mouhamadul Muntaqa comme ni nga ko waxee léegi di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér te naal yi mu sumu gi liggéeyal maamam soppeem ba lépp mat dañu ànd ko ak moom ak mboolem xulafaa yi nekk ci biir réew mi yëpp ak ci àdduna bi di ndokkeel tariqatu muridiya ci bis bu màgg bi waaye tamit di ndokkeel umma islami yëpp ndax bis bi bisu islam la di ndokkeel tamit sunu wasila cheikhna al muxtar kanzil kunuusi man bayil anwar xafisahullahu wa raa yàlla yàlla sàmm ko te aar ko te yokk ay fanam ba naal bi mu yéenee liggéeyal maama moom ma sëkk dañu ànd ko ak moom bu defee aaya bu ma tàmbalee borom bi di ci wax subhanahu wa taala fa saalihaatu xaanitaatun xaafisaatun lil ghaybi bima xafizallah mu ngi ci tagg soxna yi nga xam ni dañu nekk ay soxna yu yiw nga xam ni jaamu nañ yàlla ba bokk ci saalixina yi ndax boo nee saalixina yi rek dugal nga saalixaat yi ba tamit soxna yi nga xam ne dañuy nekk ay jaamukatu yàlla yi nga xam ne tamit nag dañuy sàmm seen bopp dañuy wattu secret suñu borom xaafisaatun lil ghaybi borom mu ngi leen di tagg ci alxuraan soxna yooyu nag ki ñu bëgg a waxtaanee muy soxna Mariama Buso ci soxna yooyu la bokk muy soxna yu sell turam di Mariama Buso waaye dinañ dugg ci incha allah bu ñu ko waxtu bi mayee ci jaaratullaahi gi waaye turam mooy Mariama Buso bintu Ahmad ñu ko doon wax Ma Buso waajuram Ahmadu Buso mooy waajuram ñu daan ko wax Ma Buso bintu Ahmad bintu Hamad Ahmad ibnu Hamad ibnu Ali ibnu Isa wa maamam Ali ibnu Isa moo jóge woon Madinatu Munawwara ñëw Golore ci Fuuta
kooku mooy maamam mooy maamu Bokar Ali mi nga xam ni mooy maamu Cheikh Sidi Mbacke bi mooy maamu Soxna Aïssatou Mbacke waaw ci tënk rek Aliou Bousso moomu mooy maamu waa Mbuso bi yëpp dañoo tasaaroo nag ci Sénégal boo demee Fuuta am na ñu fa ne boo demee Jolof muy Mbuso be Jolof mooy waa kër Bokar Ali Mbuso bi waa Gédé ñooy waa kër Hamad Ali waaw Bokar Ali moom moo njëkk a jógee Gollare ñëw Fuuta ginnaaw bi la ko Hamad Ali moom ñu doon topp si moo tax Oustaz Sine daana fa lu wax ni bu ngeen jotee ci Maam Jaara da ngeen sant Bokar Ali ndax moo tax ñu jot ci ndax Hamad Ali moom la doon seet si ginnaaw bi mu ñëwee nag maanaam Jolof ci tënk ci la ñëw Mbàkke moom moo tax sax ci taarix ñuy wax ni Soxna Jaara moomu am na ñu ne mu ngi ganee àddina ci Mbusoobe googu nekk Jolof waaye am na ñu ne bi mu ñëwee bis Hamad Ali ñëwee Bawol Mbàkke Bawol ci la ganee àddina te boo xoolee ñu ci bëri sax ci loolu lañ gën a ànd ndax Hamad Ali yàggul Jolof waaye nag am na ñu wax ni man Mbusoobe googu la ganee àddina am ñu wax ni bi mu ñëwee Mbàkke Bawol la gane àdduna kooku mooy waajuram mu góor nga xam ne askanam dafa dem ba ci Xasan al Musanna dem ba ci moom ibnu Xasan ibnu Fatimatu bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam ñu nekk ay surafa yu sell yoo xam ne amul benn werante ci seen askan waajuram mu jigéen mooy Sayyidatu Karima moom it al allaama soxna Aïsatu Waalo ñu min ko ci soxna Astu Waalo Mbàkke mooy waajuram bu jigéen bintu Ahmad soxna Buso ibnu Maam Maaram gis nga foofu dafa dajawaat ak Cheikh Ahmadou Bamba ci Maam Maaram ci Maam Maaram kooku mooy waajuram bu jigéen nekkoon tamit jaamukat yàlla bu mag moom waajuram bu jigéen boobu nga xam ni daan na naafile alxuraan moom daf ko daan def juróom-ñetti rakk am na ñoo xam ne dañ ko doon def ñaar rakk comme Maam Mor Jaara moom dafa doon def ñaar rakk ñoom ku mel ni ñoom si Ndaam Abdourahman ñoom mel ni si Ndaaru Asan Njaay bari na ñoo xam ni dañ daan naafile alxuraan waaye moom daf ko doon def juróom-ñetti rakk wax nañ ni moom naafile na ko téeméeri at ak juróom-ñett yoo xam ne manqué wul moom waajuru jigéen soxna Maam Jaara mooy maam Asawal macha allah téeméeri at ak juróom-ñett tax bi mu amee fanweeri at tàmbalee naafile alxuraan te moom dafa guddoon fan dund na téeméeri at ak fanweer ak juróom-ñett waaw moom moo féete fële sa naawel waaw mu ngoog daal waaw mu ngi maam Asawalo nga naawel macha allah waaw ok kooku mooy waajuram bu jigéen moo tax wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi isni rabbihi mu ne walazi xabusa laa yaxruju illaa nakida macha allah Cheikh bi kon mën nañoo tënk ni soxna Maam Jaara Buso si càllala bu sell la bawoo waaw am na aslun sharifun wa nasabun karim loolu nag moom la boroom xam-xam moog ba mu koy tàgg si loolu la ko tàgg muy sëriñ Masamba Mariam Diop ba mu ko doon tàgg la ni ko asilatun watanan sharifatun nasaban karimatun hasaban tafdiluha baana maanaam mooy li nga doon juñu sànq mu ni soxna Maam Jaara Buso ay ngëneelam maanaam ngëneel yi nga xam ne suñ borom defal na ko lu leer la maanaam luñ mën a gis la ande soxna si dafa bokk Sénégal la juddoo mu doon dund culture sénégalaise nekk si biir Sénégal di dund comme ñi ko ñëpp di dundee wante am benn caractère boo xam benn sifa boo xam ne suñ borom may na ko muy ngëm yàlla gi nga xamante ne moo nekk si moom kon soxna si am na ay jikko yu bari yoo xamante ne làmboo woon na ko muy jikko yu tedd muy melokaan yoo xamante ni yu tedd la yu mat sëkk la kon foofu lañ bëgg nga dugal ñu fa melokaan yi nga xamante ni soxna Maam Jaara Buso doon na ko melowoo wala jikko yi nga xamante ni làmboo woon na ko mooy soxna su tedd soosu su ko defee dama lay dolli ci bayit boobu nga wax noonu ci sëñ Masamba Mariamu Jóob bayit boobu wax noonu daf caa tegaat ni amma abuha aquha xaaluha fahumu xayrul mashaayixi axlaaqan wa adyaana waaw mu ne moom waajuram moo ko jàngal alxuraan waaw waajuram mu jàngal alxuraan bu noppee mu jox ko maanaam nijaayam Tafsir Mbàkke Ndumbe ba noppi sëñ Busoobe nekk càmmeñam moo tax mu ne ñooñu ay waajuram yooyu muy waajuram muy Ahmadu Buso ak nijaayam
mooy tafsir Mbàkke Ndumbe ak càmbeñam sëñ Bousso be mu ne jamono jooju ñoo nekkoon maanaam sëriñ yi gën ñi gën ci seen jamono ñi gën jikko ba noppi gën diine ci jamono kon kooku nag borom jikko yu baax rek la war a mën a ne waaw moo tax may wax ni wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi moom nag bi gàncax gi saxee nekk gàncax gu sell dañ koo toppatoo waaw damay wax ni dañ ni suuf su baax gàncax gu baax moo fay sax waaye suñ ko toppatoo nag mu wéy di baax waaye léegi suñ ko toppatoowul nag day naax saay ba tey tamit gàncax gi mën naa sax bañ a mel na mu war a mel waaye bu amee ku mën a toppatoo su ko toppatoo tamit mën na mujj baax moo tax ñu ne yàlla yuuliju layla fi nahaar wa yuuliju nahaara fi layli waaw moo tax waajuru baax am na solo lool waaw waaye mel ni benn borom xam-xam da ko misaal ne mu ngi mel ni rek nga am suuf su baax bàq bi tooy na soo bayee da nga am waaye soo bayul nag kon nag askan bu baax dañ koy toppatoo mu nekkoon moom borom jikko yu tedd ak borom melokaan yoo xam ne melokaan yu mat la day doy rek seere yoo xam ni ki ko seereel mooy asnal xadim ki nga xam ni moom moo làq maanaam garaatu asnal xadim kooku mooy kan kooku mooy xatmul awliyaa yi mooy kan kooku mooy mumidul awliyaa yi mooy kan kooku mooy sirullahil azam macha allah kooku mooy Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul macha allah kooku moo ko seereel ni innaha kaanat atqa imraatin wa aafu wa aqnatu li rabbiha fil ardi mu ne faliza ixtaaraha llaahu lii li akuna ibnan laha moom Cheikh Ahmad Bamba moo seereel soxna Jaara lii Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind mu ne soxna Jaara moo nekkoon ki gën a ragal yàlla ci kaw suuf moo nekkoon ki gën a fegu ci kaw suuf moo nekkoon ki dàq jaamu yàlla ci kaw suuf moo tax yàlla tànnal ko ngir mu nekk waajuram moo tax mu ne soxna Jaara mat na ndey ku ne waaw def naa loolu doy na seere waaw moo tax wa Maryama ibnata Imrana allati ahsanat farjaha fa nafaxnaa fiihi min ruuxinaa nga xam ne yàlla am na ruu yu màgg yoo xam ni su koy wàcce dafay xool soxna si gën a sell ci kaw suuf moo wàcce ko ci moom loolu junj ci Maryama boobu Maryama ibnata Imrana allati ahsanat farjaha ci kaw suuf moo ci gën a sell moo attan ruu googu waaye jamono jooju tamit soxna Jaaratullaahi rek moo mënoon a attan nekk waajuru Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul waaw moo tax foofu sax dama fi ci ne sœur yi nga xam ni dañuy roy Mariama ak di bëgg xaar ruuxul xudsi di bëgg sell nañu geestu soxna Jaara wan na leen ni mën naa nekk nga nekk ci sa buumu ci sa néegu sëy ba noppi am sell googu mën na ne maam Jaara loolu la wane waaw loolu la wane foofu mu waxaat ni moom Cheikh Ahmad Bamba ne ku mënoo ne soxna si ku mënoon a nëbb secret la ku bëri woon sutura maanaam ku mënoon a nëbb secret te waa tasawuf dañuy wax ni nëbb secret dafa bokk ci mandargay mat am secret maanaam nëbb secret ku mën a nëbb secret dafa bokk ci mandargay ne kooku am na secret ñoom sax dañuy faral di wax ni ifsaa'u sirru rububiyyatin kufrun waaw moo tax waaw nga xam ni ku koy nëbb day wane kooku ni am na secret mais ku amul secret mooy def secret bu mu dégg rek lu mu warta wax mu wax ko mooy dafa desi am maqaamam maam Jaara ci motam dafa mënul nëbb secret moo tax kii doon wax Cheikh Moussa Ka bu doonoon soqub cuune du nu wan kii ñu wóolu waaw maam Jaara nekkul woon cuune loolu dindi foofu maanaam ni mu mënoon nëbb secret mu ne moom Cheikh Ahmad Bamba moom mooy wax de mu ne lam ara fil wujudi ahadan aktama sirran minha mu ne li annani munzu an wulidtu bayna yadayha ila an tara'ra'tu lam ara minni xarqu aadatin fa abshatu waqad ra'at ajaiba kasiratan
wa garaiba walam tufsiha mu ne musumaa gis ci kaw nu bi ku ko dàq nëbb secret ba léegi Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul comme kooku mooy mumidul awliyaa yi waaw nee na musu amul gisuma ci fil wujudi koo xam ne moo dàq nëbb soxna jaara secret ndax nee na bi ma ganee àdduna ci loxoom ba màgg nee na musuma gi am benn kéemtaan bu ma def ba moo ne ko te nee na gis na kéemtaan bu nekk gis na ko waaye mosu cee feeñal dara mu wuteeg lool nag sunu jamono bi nga xam ni soxna yi bari na nit yàlla yoo xam ni dañuy teel sax dem ndax lan dañ leen di feeñal te waruñoo feeñ ab ba jotul ku ci sa doom def benn kéemtaan bu ndaw rek nga filmé man tasaare kon nga xool sama doom ji li mu wax xool sama doom ji li mu wax waaw fan yi rek am na benn soxna moo koy nettali ne doom ji dañu ko est-ce que dégg nga picc yi li muy wax est-ce que dégg nga picc yi li ñuy wax waaw loolu bu ko wax di mukk waaw mooy loolu waaw nga xam ni dafa bokk ci mat mooy nga nëbb secret kon ñaari melokaan yooyu rek dafa doy sëkk ci soxna si ngir wane ak matam ndax ki nga xam ni mooy xayrul awliya moo ko seereel ni moo gënoon ragal yàlla ci kaw suuf ba tey tamit mu seeral ko ni gisul ku ko dàq nëbbu secret ci kaw suuf te loolu moo ko dimbali ñu ba ñu am li ñu am ci Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. macha allah cheikh bi. waaw xam naa cheikh yooyu si Ahmadou Bamba def moom dafay daal di doy sëkk. wante ba léegi duñ la bàyyi si jikko yi. ndax xam nañ ni soxna baaxoo nañ ak lu mu mën di xam. ak lépp lu mu mën di am. ak lépp lu muy mën di sañ dina am diggante boo xamante ni faaw mu dem kër borom këram fa liggéey. maanaam am borom kër war a liggéeyal borom këram si kër boobu. loolu ana lan nga ñu siy dénk si diggante soxna si ak tarbiya bi nga xamante ne doon na ko tarbiya borom këram. waaw maanaam ku mel ni sëñ Mouhamed Seck de naka faral di wax. ni ñu waxtaanee maam Jaara Buso waaye dafa jot nag ñu gën cee mën a jariñoo waaw ndax ñu bëri dañuy jàpp ni xëy na soxna si digganteem ak borom këram rek moo gën a yayoo waxtaanee maam Jaara ba sax soxna yi dañ koy wax ñu xam ne ñeneen ñi mu ngi waxee ngeen ne nañu roy ci maam Jaara waaye yéen nag waaw waaye kon soxna Jaara maanaam dimension bi mu wane dafa ëpp foofu maanaam moom dafa jàppe woon maam Mor Anta Sali sëriñ moom da ko jàppe woon sëriñ te boo xoolee ittim ju rëy moom sayyidatuna Aminatu muy nga xam ne waajuru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñoom Mariama ñooñu la defoon nawle xam nga ku ñuy muur di la yàpp di la dénk nga ni jox leen ma kaamil waaw kon xam nga yow fa ngay dem ñu ne nga fa am nga itte bi nga ubbee kaamil bi yem ci suñu borom di wax ne amul du am benn yonent buy wàccaat wa ma Muhammad waaw ma kaana Muhammad aba ahadin min rijaalikum walakin rasulullah wa xaatama nabiin waaw yàlla Muhammad du bàyyi kenn waaye yonent yàlla la ba noppi tëj na buntu nubuwa tëj na waaw mu ne bu dul woon wax ji dinaa dogg ni dinaa fi indi ab yonent waaw. maanaam loolu de mooy passif dëgg. xam nga loolu mooy loolu passif ak dogu maanaam Aminatu la def nawle lu Aminatu liggéey ba am ko moom fas yéene ne liggéey lu mel noonu am na wàccaay yi am na yitte ji waaw kon loolu dafa nekk ci dog bu ñëwee nag dafa def Maam Mor Anta sëriñ maanaam da ko digganteem maanaam lu ñuy wax taalibe muy sàkku ngërëm waaw da ko defoon ab sëriñam maanaam li taalibe di sàkku ci sëriñam moom loolu la doon sàkku ci borom këram nga xam ne defu ko woon nawle may da ko defoon sëriñam nga xam diggante taalibe ak sëriñ loolu la doon doxal teewul nag digganteem ak borom këram tamit maanaam di mat xam naa incha allah bu ñu demee ci
li ñu ma wala royee ci moom foofu danañ ci gën a mën a yaatal bu baax ci ni ñu mën a royee ci ñi nga xam ne mën nañ ko roy ci moom. waaw mën ngaa dugg foofu direct. waaw mën ngaa jàll. waaw ok ana yan nan lañ mën a royee soxna Maam Jaara si jikko yi nga xamante ni làmboo woon na ko. waaw ndax boo xoolee ni ma ko waxee léegi rek soxna Jaara dafa nekk koo xam ni moom dimension bi mu wane dimension bi mu wane dafa nekk royukaay ci ñëpp dafa nekk royukaay ci taalibe digganteem ak sëriñam maanaam saalik bi ndax innal muslimina wal muslimaat wax nga ko léegi innal muslimina wal muslimaat yàlla bu tuddee jullit bu góor tudd jullit bu jigéen te boo demee tamit baat bii nga xam ne ci lañ génnee baatu murid wax ni yuriduna wajhahu bu nga nee yuriduna góor dugg na jigéen dugg na ndax soo boole woon fii téeméeri jigéen boo ci dugalee benn góor rek dañ koy góoral kon boo nee yuriduna wajhahu ñi nga xam dañoo bëgg jëmm yàlla ji moo leen tax a jóg Maam Jaara ñooñu la bokkoon maanaam dafa nekkoon muridatun nekk saalikatun dafa soobu woon yoonu yàlla soobu woon yoonu tasawuf yàlla na xéewal ko borom këram nekk sëriñam waaw nga xam ne am na ñoo xam ne seen borom kër du leen ma sëriñ waaye dañuy utiwaat beneen sëriñ bu leen tarbiya doom dina am baayam mat ko sëriñ nga xam ne baayam la sëriñam la comme ñoom Cheikh Mouhamadou Moustapha ñoom Cheikh Mouhamadou Fadal seen waajur dafa nekk seen sëriñ waaye am na ñoo xam ne nag seen waajur baax na lool mais motul leen sëriñ dañuy wuti sëriñ tamit soxna yi am na ñoo xam ne seen borom kër dafa leen di mat sëriñ ba noppi nag tarbiya leen moom Maam Jaara dafa bokkoon ci ñooñu moom la wax ci ndur daara yi naan wa huwa allazi bihi jalawtal xaalika an kulli saalikin wa kulli saalika mu ne yàlla yow yaay ki nga xam ni ci leerug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay dindee lëndëm yi nekk ci xol yi ci bépp saalik bu góor wa saalika saalik bu jigéen kon ana saalik yu jigéen yi anañu ni mu amee saalikiina noonu la war a amee ay saalikaat waaw waaye nag boo nee waxee baatu saalikiin dafay ëmbaale saalikaat moo tax borom baax ci ay bindam am na fu mu tuddee benn xasida nuuru saalikiina waaw leeru ñu sóobu jëm ci yàlla kon Maam Jaara dafa nekk royukaay ci bépp saalik moo xam góor la moo xam jigéen la boo demee ca tazawudu sixaar tamit moo nga fa junj soxna yi nañ fexe am yitte pour li góor ñi am ci yàlla ñu am ko imaanukum yaa ayyuha sixaaru liman lahu sixaaru wal kibaaru an tu'minu billahi wal malaika wa kutbi haadi saalikin wa saalika kiiri yi nga kii gindi saalik bu góor ak saalik bu jigéen kon royukaay la ci saalik bu góor waaye royukaay la ci saalik bu jigéen kon Cheikh bi mën nañoo jàpp ni maqaama yu bari yoo xamante ni góor yàlla bi mën na koo am diggante bi ak boromam soxna yi tamit mën nañ ko am lu dul nubuwa ak xutbul xaws jigéen mën na ko am waaw boo xoolee Mariama wa ummuhu kaanat siddiqiya Mariama amoon na siddiqiya Mariama nga xam ne mooy waajuru Seydina Isa Fatimatu Zahra tey na siddiqiya gi juróom benn weer bi waajuram laqu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Fatima amoon na siddiqiya waaw tamit Maam Jaara Buso mi tamit ku ne xam na ni amoon na wilaaya waaw amoon na wilaaya moo tax ma ne royukaay la ci saalik bi maanaam parce que saalik bu góor bi digganteem xam nga kee dafa nekk ci digganteem sëriñam ak borom këram digganteem ak sëriñam mat na mooy digganteem ak suñu borom digganteem ak tamit borom këram mat na loolu tamit yow sa saalik bi xam nga tamit da ngaa jaayante rek yow sa saalik bi dañ koy misaal sax ci soxna su am borom kër ñu ne soxna du am ñaari borom kër kon taalibe bu jébul kon yow sa digganteeg sa sëriñ na mat waaye sa digganteeg ci sa liggéey bi ngay liggéey ci àdduna tamit na mat te defe naa loolu am na ci ay exemple leer yu bëri ci isbula
am na ci borom xam-xam yu bari ay cadre yoo xam ne li ñu warloo ak ñañu liggéeyal ñu ngi koy def ba mat te yàqalu leen dara seen diggante ak yàlla ak seen borom subhanahu wa taala kooku maam jaara da cee joxe exemple bu dee tamit ki nga xam ne soxna la digganteem ak borom këram na mat sëkk waaye digganteem ak suñu borom na mat sëkk daa am ñoo xam ne nag dañuy topp seen diggante ak seen borom kër ba fàtte seen diggante ak seen borom subhanahu wa taala nga xam ne dañ naan bu la sa borom kër gërëmee rek baax na su defee ñu ngay def lu nekk yoo xam ne sax yàlla gërëmu ko benn ñu ngay soppi seeni der wala ñu yokk seeni wee wala ñu yokk seeni xef ndax seen borom kër gën a bëtt ñoom te xamuñu ni laa taa'ata li maxluuqin fii ma'siyatil xaaliq waaw waroo topp mbindeef ci loo xam ne yàlla gërëmu ko mooy ñi nga xam ne dañuy topp seen ngërëmu borom kër ba fàtte ngërëmul yàlla am ñoo xam ne dañuy topp ngërëmul yàlla ba fàtte seen borom kër xam ñoom defe nañ ni maanaam jaamu yàlla gi rek nañu bëri ràkka nañu bëri ay dog waaye du ñu toppatoo seen borom kër ñooñu tamit maam jaara ne wax na leen ne na ngeen ci boole da ngeen boole ñaar yëpp seen diggante seen borom kër na mat sëkk waaye seen diggante ak seen borom na mat sëkk su boobaa ñooy moo tax nga mën a am cër bu rëy wa zaakirina allaha kasiiran wa zaakiraat mu ne aadallahu lahum maxfiratan wa ajran azima yool bu màgg léegi yool bu màgg yàlla bu ne aziman kooku noo ko mën a xayma moo tax ñi nga xam ni dañoo gëmul tasawuf te dunduñu ko foofu la ñuy amee problème ndax yàlla bu ne azim kooku kenn mënu ko xayma yàlla bu ne akbar kenn mënu ko xayma léegi nag soo ko bëggee xayma rek yaa ngi utal yàlla ab limite. macha allah waaw kon daal soxna si nekk na way yoo xamante ni mën nañ koo way si bépp jamono ak si bépp barab. waaw moo ki nekkul jullit sax mën naa roy si maam jaara ndax dafa réussir jamonoom maanaam soxna la soo xam ni dafa réussir mission waaw kon bépp su soxna bu yor mission rek nga fexe ba mission ba nga yoree dox ba noppi sa kër dox bul topp sa mission bi adduna bi ba fàtte sa kër sampal kër am njaboot ba noppi nag réussir waaye bul topp sa kër tamit ba fàtte yow da ngaa war a jariñ njaboot bi kon képp ku gëmul yàlla sax maam jaara royukaay la ci yow ba ci sax ñi nga xam ne dama ne ay sœur lañ jàpp ni léegi yow da ngay doo ut borom kër pour nga sell maam jaara wax dana na kay loolu sell googu mën na ne waaw kon mën ngaa am borom kër di sëy ba noppi àgg ci maanaam sell googu kon maam jaara joxe na foofu misaal bu mu sëkk royukaay ci ñëpp mooy góor muy jigéen ba noppi maqaamaam maanaam jaaratulaay dafay soññi bépp wàlliyu bépp nitu yàlla day soññi bépp saalik soññi bépp soxna pour mu mën a am maqaama yu kawe. non balaa ngay dugg si maqaama bi jaaratulaay lan lay wundu baat bi lu muy tekki. waaw Mariama mooy tur bi mais jaara maqaama la waaw jaaratulaay mooy ki dëkkaaleeg yàlla ki nga xam ne dem na ba am mujaawara waaw te xam nga loolu yombul de waaw loolu ku ma lu awliyaa yi ngay dégg ñu koy wax waaw moo tax mas naa dégg ci benn takk benn ku baax mu naan muy tagg ki ñu doon maye muy tagg waajuroomu jigéen mu ne de bu doon góor la ma ni wàllu yu la xam nga kooku jàpp na ni comme jigéen du am wilaaya waaw dégg naa tamit kuy tagg soxnaam ne giñ naa ni bu doon góor la dana aw yoonu sufiyanke waaw kooku ba tey jàpp na ni jigéen du aw yoonu sufiyanke waaw yooyu dafay réeral nit ñi jigéen dafay aw yoonu sufiyanke maam jaara wane ne jigéen dafay am wilaaya ndax ku baax ki moo nekk de guddi gi mu njëkk a fanaane Ndakaaru nga xam ni ci lañ ko dugal ci néeg bu xat boobu parce que Sëñ Tuubaa nee na su ma ko fàttalikoo sax sama xel day nekk ci dem taal xare nee na ko rek maam jaara da ko faa feeñu waaye nañu xool bi mu ko feeñoo moom lan la ko wax. soxna maam jaara moo feeñu Sëriñ Tuubaa waaw nekk waaw ci guddi ga maanaam li mu ko njëkk a wax mooy na nga xam ne lii nii guddi gi li muy tar-tar du dara ci yi nga xam ne moo war ñëw
inna hadha la hayyinun lima satawaaji'uhu min ba'd li nga daj nii ba jàpp ni metti na ne ko lu tuuti la ci li nga xam ni moo war a ñëw ne ko xanaa da ngaa fàtte bi nga ganee àddina ci sama kanam damay damonte waxtu yi moo tax ma indi olof bi mu ne ko yaa ngi fàttaliku bi nga ganee àddina ci sama kanam yow yaa wax ni fas yéene ngaa jaamu yàlla loo xam ne kenn du ko jaamu kenn musu koo jaamu te kenn du ko jaamu ci kaw suuf yow yaa waxoon ni fas yéene ngaa liggéeyal yonent bi liggéey boo xam ni kenn musu ko koo liggéeyal te kenn du ko liggéeyal si ginnaaw bi yaa waxoon loolu waaw te nag mu ne ko al ifaau bil ahdi waajibun wa xaasatan al ahdu ma allah allahu akbar mu ne ko nag te mottali kóllëre dafa war rawat na nga kóllërante ak yàlla moo tax Cheikh Moussa naan nee na keroog gis na fa soxna jaara loolu sëriñ bi moo ko nettali sëriñ maam jaara moo ko feeñu waar ko delloo ko yàlla lam defalante woon ak yàlla moo tax may wax ni ba tey sœur yi maam jaara mu ngi leen di woo parce que na Seydina Isa na mu waxee woon ca bu mu nekkee liir Cheikh Bamba wax na ak maam jaara bi mu nekkee liir bokk na ci liir yi nga xam ne wax nañ ndax lii bi mu gënee àdduna ci la ko waxante ak yaay mu ne ko bi xuduuri wa amaami yaa ko waxoon ci sama kanam bi mu gënee àdduna wax na ak moom bokk na ci ñi nga xam ne bi ñu gënee àdduna wax nañ waaw te dem làqu barsàq ba noppi am kattanu ruu goo mën a ñëwaate sol mbubb ma nga soloon ci àddina mu jóge ci aalamul xayb bi ñëwaat ci aalamu shahada te mbubb ma mu soloon jahran wax ak nit loolu nit yàlla yi ko mën bariwul boo tax ma ne soxna si dimension bi mu nekk dafa kawe waaw weesu na rek ñu koy jàngal soxna si nekk borom këram da ngaa war a góorgóorlu dafa fëgg buntu bi yàlla ci mahabba dafa bëggoon yàlla moo tax liggéey bi ñu daan def sax nit ñaan dafa métti moom daaw ko yëg ndax bëggoon yàlla kon li ñu war a njëkk a roy ci soxna Jaara mooy bëgg yàlla. waaw macha allah loolu de. xam nga boo suñu jàmbaar bi. waaw Maolana Cheikh Sidi Al Mokhtar Mbacké. dama koy faral di wax ni saa su ne dañuy dellu si ay xasidaam. ndax loolu dañ koy royee da ko royee si maamam ja sëñ Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. ndax amul benn thème boo xamante ni mën nañ koo traité lu dul ni dinañ dellu si xasida yi am loo xamante ni dañ ko fa fekk. Maolana Cheikh Sidi Al Mokhtar Mbacké dénkaane boobu nga xamante ni bindoon na ko. muy xasida boobu nga xamante ni defoon na ko si soxna Asta Mbacké. bintu Serigne Mouhamadul Mourtada. ibnu Serigne Xaadim Rasuul. si biir xasida ga boo demee si biir Mawlana Cheikh Sidi Al Mokhtar Mbacké am na soxna yu bari yoo xamante ni mu ngi ñu koy royloo soxna yi. bokk na si ku mel ni Sayyidatuna Mariam bokk na si ku si mel ni Sayyidatuna Fatima. bokk na si tamit ku si mel ni Ummuna Khadija. wante bi ñuy royloo soxna Mame Diarra Bousso. fa mu tàmbalee dani kuuni misaal sidqi wal ixlaasi li wajhi rabbin mu'timil xawaas. mu ni kuuni ka misli jaaratil ilaahi fi xubbi cheikhiha wa xubbillaahi. loolu fi nga daaneel léegi muy maa soxna Mame Diarra Bousso ku amul yitte la suñ borom. bëggoon suñ borom la. amoon pas-pas la digganteem ak suñu borom. loolu nag ñu ngi ko jukkee si xasida Mawlana Cheikh Sidi Al Mokhtar Mbacké. xam naa ne waxtaanee soxna Mame Diarra Bousso si benn jotaay. xam naa dina xaw a jafe. wante liñ fi sotti macha allah am na solo. xam naa dañ koy jéem a doyloo rek ba yeneen i jotaay. di ñaan kàddu yi nga xamante ni sotti nga ko fi mu doon kàddu yu leer. mu doon kàddu yoo xamante ni yuy jëfe la. doon kàddu yoo xamante ni kàddu yu njëriñ la ñeel umma islami bi yëpp. xam naa suñu techniciens yi dañuy signaler ni waxtu bi mu ngi waaj a jot. naa dañ lay joxe nga sànni say kàddu yu mujj ñu tëj jotaay bi incha allah. waaw ku kuuni ka misli jaarati ilaahi fii xubbi cheikhiha wa xubbillaahi na nga mel ni mu ne yow soxna Aysa na nga roy soxna Jaara ci bëgg sëriñam ak bëgg yàlla boo koy xool day mel ni ñaar waaye benn la maanaam bëgg yàlla ci sab sëriñ macha allah bëgg yàlla ci sab sëriñ loolu feeñ na si biir waxtaan bi sax. waaw ok waaw mu ngoog
moom bëgg boo ku mel ni rabi'atu adawiya ku mel noonu ñoom dañoo fëgg buntu yàlla dañoo fëgg ci xadara ba ci buntu mahabba boo xoolee imaam Junayd moom nee na mu ngi fëgg buntu yàlla ci buntu toroxlu boo xoolee Cheikh Ahmad Bamba moom nee na dafa fëgg buntu yàlla ci buntu maanaam shakur badiu habliya jamalan yabra'u waaw yaaman libaabihi shakuran aqra'u dafa fëgg buntu yàlla ci buntu shakur léegi nag ñiy wax ay féministe nga may ma rek tuuti ñooñu loolu moo leen réeral suñu technicien yi waaw kay waaw lu toll ak juróomi simila waaw ndax dafay am solo parce que féministe yi dañuy ay droit de la femme di jàpp ni soxna yi li ñuy def seen borom kër yi maanaam dañ leen not fekk na maanaam ña leen di jàngal loolu duñu ay julit ab julit ci biir islam lay dellu boo la xoolee ONG yooyu ñu nga koy jiite duñu ay julit war ñoo nangu ñoo xam ne duñu ay julit ñu ñëw naan ñu def leen nii maanaam nit ki soxna du jaam waaye day jaamu yàlla ci borom këram dafay jaamu yàlla ci borom këram wala hunna mislu lazi alayhinna bil maaruf su borom nee na ni góor di sàkkoo yiw ci soxnaam soxna si noonu lay sàkkoo yiw ci borom këram kon soxna mën naa sàkku lu baax ci borom këram akam mu may ko waaw kon loolu ñu xam ne kon loolu moo waral soxna yi noonu ñuy def nekk ca àll ba di soq di wol ngir sàkku seen borom kër ndax ñoom ay julit lañ yaakaar nañ ci fay ndax bu leen seen borom kër gërëmee yàlla gërëm leen ayyuma imraatin maatat wa zawjuha anha raadin daxalal janna macha allah waaw yonent bi nee na jigéen bu faatoo borom këram maanaam gërëm ko dana dugg àjjana borom këram nag bu yàlla gërëm su ko gërëmee mu dugg àjjana kon soxna yi ngërëmul yàlla la ñuy sa sàkku fi may tëj rek mooy comme sa doom ba noppi nga tuddee ko maam jaara nga fexe ba yar ko teg ko ci yu baax waaye li ngay gis nii ay defu la de mode nga fay dégg ay maam jaara yooyu maa ngi ñaan waajur yi nañ ko bàyyi xel nañu yar maam jaara ku am sa doom nga tuddee ko tur bu baax na nga ko sàmm téye ko teg ko ci loxo yu set bañ mën koo yar loolu mooy roy maam jaara waaye li ñu def nii baax na lool dem di ko jaare di ñaan waaye di def ay daayira waaye nañ fexe ba njàngale maam jaara ak roy ci moom kenn ku nekk sa doom mu nekk jaaratullaahi nekkul de tur wi mais sa doom moo tax moo xam mu tudd Xadi wala mu tudd Faatu jaaratullaahi bi fexe ba def ko ci moom maanaam jàngal ko alquran yar ko ci yaru diina ba noppi nag téye ko sàmm ko te bañ koo jox ci loxo yi noonu islam yi nga xam ne ñoom dañuy nekk ay capitaliste dañu ut xaalis rek ñu jël xale bi di ko dugal ci yoo xam ne dëppawul ak seen diine maa ngi koy ñaan waajur yëpp loolu ñu gën ko bàyyi xel bu baax a baax a baax bu baax macha allah cheikh bi yàlla nañu suñ borom defal dégg ak topp amiin amiin xam naa tey moom suñ technicien yi dinañ ñu xaw a kii ndax xaw nañoo xaabaabal tuuti wante jotaay bi moo ko laaj waxtaanee soxna su sell su sol nii si benn jotaay xam naa ne day xaw a jafe wante li nga fi sotti muy néew muy bari yàlla nay doon kàddu yu leer ni ma ko ñaanee léegi yàlla na doon njariñu ummal islami bi yëpp kon xam naa dañoo toll fu ñuy tëjee jotaay bi di sant bu baax a baax cheikh bi si sa teewaay te di la jéggalu bu baax a baax si jotaay bi nga xamante ni xaw nañ koo làng ak yow ndax maa ngi junj sànq ni yow si kilifay sëriñ bi la si suyuuxi sëriñ bi la te tariix almuriidiyya dafay jàngale taalibe bi saa su ne dafa war a nekk si ron sëriñam kon jotaay bi ni mu demee nii ñoo ngi la siy jéggalu bu baax a baax xam naa ni nii émission bi demee moo tax ñu féete ñu xaw a maase yéen si kaw wante ñoo ngi leen koy jéggalu bu baax a baax di sant tey gërëm tamit suñu techniciens yi ñoom tamit saa su ne ay jàmbaar lañ ñu ngi def ay juhut yu bare bare ngir émission bi gën a jëm kanam ngir émission bi ñëpp man see gën a jëriñu suñ ci tuddee ko si mel ni sëñ Massambalo ak sëñ Maguette Thiam ak ñi nga xamante ne ñoom lañ àndal liggéey bi yëpp lépp rek dañ koy def xidmatul muxtaar yàlla na ko suñu borom nangul amiin di gërëm tey sant bu baax a baax cellule scientifique bi nga xamante ne mooy pilote jotaay bi tey ki nga xamante ni moo nekk si bopp bi moom lañ dalaloon muy fadilatu cheikh Oulaoul Muxtaar di leen sant di leen gërëm yi nga àndal liggéey bi yëpp rek lépp rek ngeen koy def tamit si xidmatul muxtaar di leen jox dig daje si beneen émission Nuurul Huda si yeneen thème ak si yeneen borom xam-xam incha allahu rabbi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu allahu la ilaha illallah
الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله